rawatina nag mu am ci ndigal yëpp koo xam ne daal jàpp nga ne sa jëriñ ci Cheikh Modou Kara Sylla la nekk ñu ngi lay woo ci jëf ak teew loolu sori itam moom nga fas yéene maanaam sa jëf ji kenn ku nekk ñun daal na jàpp ne moom bâtiment bi ñoo ko war a def par ba jébbali ci yàlla kenn koo xam ne nag jàpp nga ne maanaam liggéey bi moom génn na ndëj rek yow lañ ci gën a boole ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp boo dem taalib yi nga xam ne nag commencé ba léegi ñu ngi ci kawam ñu sant bi dafa mel ni ñooñu itam dañoo dog seen ité yëpp ñëw ci chantier bi bëgg fee féete te li tax mu bar rek mooy matériel dafa am looy wax ci ñi nga xam ne dañoo ne ci biti te war a jàpp ci matériel bi pour liggéey bi gën a gaaw. kenn ku ci nekk rek maanaam kay lépp loo yor muy matériel muy jënd matériel muy soxla lépp rek kay képp koo xam ne yaakaar nga rek te am ñi nga xam ne ñoo fi nekk itam dañoo bàyyi seen yitte doo nga ñëw ndax kër lañ yor yore soxna yore doom ñëpp di joxe addiya te dañoo bàyyi seen liggéey bu woote jotee ñu léegi yeneen ouvrier yi nga xamante ne dañoo mel ni ñoom te xëy na ñoom jàpp ne liggéey bi moom waruñ cee mën a ñëw moom yan kàddu nga leen jox. xanaa ñu wëlbatiku waat ñun ñëpp nag ñoo ko gën gudd ndax tay itam ñooñu dañoo am tardement rek waaye buñ bindee ko rek dana ñëw am na tay ñoo xam ne ñeen ko yëpp ñu soññ ñëpp daal ñu soññ bi daal nga soññ sa morom macha allah wa rahmatullahi taala barakatu ñu bokk taal ñu leen ziar bu baax di am kontaan lool ci liggéey bi nga xamante ne si Modou Kara dañu ko jox ñun taalibe yi ñu tàmbali ñi dañoo toll ci fondement bi ba ñu war a finance ñu soxla nag mbokk taalibe yëpp kenn ku ne lan la ci war xam nga ko bu dee ouvrier la bu dee koo xam ne da ci war def alalam kenn ku ne nga war a yónnee nañ ko yónnee liggéey bi si dafa am fu mu bëgg mu àgg fa te bu ko rombee du gën ci ñun kon dañoo bëgg bala ñu àgg nag ñu matériel bi ñëw ñu liggéey bi bi ne nii gaa ngi dafa si ñëw taxaw format bi moom lay mu dee bu soobee yàlla mu war a jublu ci rancement bi nag dañ ko war a waajal ndax bu ñu jógee ci rancement la jëm ñu bëgg na bala ñoo format bi rek ñu jógal xaalis bi yoo xam ne dañu war a dugg ci rancement bi bâtiment branche ñu kuule ko liggéey bi moom lii rek koy def doole xel ak alal kon ñi nga xam ne dañoo am man te bëgg a liggéey sëy bi ñor leen nañ daal di taxaw li ñu joxe joxe ko ouvrier yi nañ ñëw liggéey bi ouvrier koy liggéey ay méné bar kon kenn koo xam ne nga am sa doole nga ñëw joxe sa doole ak sa alal loolu mooy posté bi bu dina xamul leen lu may déggal sëriñam ñun sëñ bi lañ gëm moom lañ yaakaar kon bu soññee ne dafa leen ma nangam ci yéen laa ko jox ñun ñëpp dañ cee war a taxaw si mun taxaw bi bëgg a taxawal université Sëñ Tuubaa bii kër Sëñ Tuubaa yëpp da seex yeeg sëriñ si kenn ku ne da ngaa dal sas jël ko indi jox Sëñ Muntaxaa mu tabax boolu Sëñ Muntaxaa dong kon liggéey bi àgg fee mu àgg Sëñ Kara li man mooy yoon it jox taalibe yi ay doomam ay rakam ay jawrinam di leen soññaloo waaye doon moom mooy jóg dem ci kenn ku nekk naan la looy def ci liggéey bi kenn ku ne la di war a xam ko fekk ab taalibe nga laa wax taalibe rek léegi mooy def ñàkk ak ñuqi ak joxe yi rek moo fi ne lamb poos bi ak ñaq waaw comme ni yàlla dogal na loolu lépp am na ci kër gi rek kon dara wut fee taxaw dafa mel ni yéen da ngeen a bàyyi seen liggéey yëpp ñëw toog ci sànc bi te bëggu leen a génn fii loolu dafa mat keroog ñu ko wootee ak léegi génn ma fii macha allah keroog ñu wootee liggéey ak léegi saa yu ma xëy fi lay xëy am naa sànc boo xam ne toog naa 9 jours yoo xam ne xamul liggéey bi nu mu mel yaakaar naa loolu na ci man na moo na ci ñëpp baa moo war a ne ci ñëpp bokk liggéey sëñ bi donc moo am solo leneen lañu fi xëcc na amul njëriñ liggéey sëñ bi rek moo am njëriñ kon nañ jéem a góor ko yàlla may ñu kàttan may ñu wér may ñu wërsëguñ ko mën a liggéey ndax xam naa ne yéen yi am na fi moom gars yi ku leen xool xam ne bu yoroon ay millions waxuma la dara waaye kon dañ def leen lu may lii kon nii Sëñ Tuubaa di santaane ab liggéey ñun Sëñ Tuubaa mooy Sëñ Modou Kara Sylla mooy suñu buntu gi ci Sëñ Tuubaa kon li mu bëgg lañ bëgg leneen lu mu amuñ ci moom soxla la jëla gën jëf jërëjëf góor ñaari loxo lay liggéey jigéen ñaari loxo lay liggéey képp ko xam ne sa morom nga ak sama nawle te nekk ci daayira bi ñu ngi lay woo ci liggéey bi ndax liggéey rek la paani ndox yi ñu yenu siwoy marché yi ñu yenu ñoo kàddu bi ñu yóbbu ci mool yi rek a yem lenn lu ci jigéen mënut amut képp ko xam ne yaa ngi dégg sama ndigal bis boo xam ne sëñ bi wooteeti na nit ñëpp ñëw ci liggéey bi man na mag laa mënatuma sama doole jeex na waaye maa ngi ne de ci taf naa ko yéene jant bu ñu wootee te man dara di luqi danaa teew si waaw maa ngi soññ sa morom yi jigéen yëpp nag nañu ñëw ñi fi xëy de wax dëgg yàlla ay jigéen lañ waaye jàmbaar lañ gis ngeen leen ne ñu nga ne ñoo yenn ay briques ñoo yenn ndox ñu ngi ci liggéey bi comme ni ci góor ñi nekkee waaw wax dëgg yàlla loolu mën nañ ko seere ñu fi nekk waaw macha allah jumaa ji bañ koy liggéey daa ruus si diwaan la sëñ Cheikh Sylla daa gaare ay kabi yom nu yanu suñuy bool bu ñëwee dañ daa aj biton bi ca kaw te booba la gën a metti dañu boot suñu doom te teew dañu néew fii yendoo liggéey ba jant bi sa oto bi delloo nu diwaan ba ni jumaa yi daa ruus si ci yeggee damaa xam ne lay jumaa ja nag mooy kër sëñ bi rek te lan am ca jumaa ja ba noo ko am ci kër sëñ bi yegg
dëgg la kon nag damaa bëggoon jigéen ñëpp pësteefu rek te ñu yokkaat suñu pësteef te góorgóorluwaat te jigéen ñi moom sëñ bi am na suñu cant ba noppi moo tax ma leen bu ñu yoxe nit ka du dégg waaw góor ba noppi di ko yàq nan fedd la waat suñu nga ñaay te góorgóorluwaat te xam ne kenn ku ne li nga liggéey fii nga am dëgg la su bàmmeel rek nga koy jiital lii daw ak lii di wuti lépp lii mooy lu wóor li macha allah macha allah dal ko mutu ñëw na sa loxo ñëw rek dal ma ñetaan la man na man kat bët naa bi kañ laa moom yaakaar naa loolu moom dëgg la képp kuy talibé nga ko rus dëgg la waaw te gis nga ko gars yi mu xaarewuñ moom ku ñëw ñoo ngi ci ku ñëw ñoo ngi ci macha allah waaw kon nag mën a digal rek macha allah yaa ngi jël bàyyi faale yaa ngi fasaale bu baax yaa ngi jël bàyyi faale yaa ngi fasaale Ndingu ko mat na mat na matale